Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir les notifications. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Man jaa bi hasanati falahu hasru amsaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza ila mislaha. Sabbit janaani wa saddit mantaxi waxani lahnan bi ihdami ma qad kaana wujdaana. Mbokki sit bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare wala sax maanaam mbokki àdduna suñu Pape bismillah. sëñ bi ñu ngi lay nuyu baax a baax di itam di la jaajëfal bu baax ci réaction bi nga xamante ne accepté nañu ko tey ñu ñëw fi nga xam ne moom moo di Cité Fadia fekk naa seen waxtaanee ci lu bëri. ci li nga xamante moom moo di wàllum xam-xam sëñ bi duñ def lu dugg ci li nga xam moom moo di li saxaar ak seet mën nga ñëw ci li saxaar ak seet. waaw suñu Pape nit ki moom mënoo koo ñaanal mukk te defoo ko listixaar wala nga seetal ko listixaar rek su koy def bu boobaa sa ñaari waajur lan ñu soxla ñu fanaanoon nag suñu xëyee loon xam ci yow ñu wax la su fekkee seet nag boo ñu joxee sa waajur jigéen mën nañ laa seet moo xam yaa ngi Italie wala foo mën a nekk boo ñu woowee dañu seetal la si téléphone loolu moom amul benn muskila loolu nag moo lay permettre nga xam nit ki tànk yee métti wala bopp bee métti ba tax na soo ko ñaanal nga mën a am résultat incha allah bu soobee yàlla. sëñ bi waaw ci biir loolu dañu ñëw ci li nga xam ne moo di bayre ndax nga xam ne ñi ne ngi naan bayre am na ñi naan bayre amul ñu bëggoon xam ne exactement bayre am na. waaw bayre am na moom bayre moom am na moom mooy géej gi xanaa am na ndox bayre moom am na loolu moom ñu ku ne xam na ko bayre jigéen kese am na bayre góor kese am na bayre góor ak jigéen am na yooyu yëpp nag dañ koy liggéey xeeti bayre des koy def si nomba des koy def si jaaro des koy sangoo nit ki mooy suwaaret ndax parce que am na ñoo xam ne takk jubluwu leen bu la takk juru mën nañ laa jox nga sangu su fekkee ne nag bu la neexee te ñu defal ko si jaaro soobee suñu bor bayre yi am solo dañ koy liggéey loolu moom ñu bare bari xam nañ ko si ñun fi ñu doon nii. sëñ bi ba tey ci li nga xamante ne tamit ba tey ci xam-xam la bokk mooy wàllum fajum cosaan ku ne xam ne ne fajum cosaan actuellement dox na ndax ku ne xam ne ne àdduna bi léegi bëri nañoo feebar ñu bëggoon xam exactement fajum cosaan yan faj la si. waaw fajum cosaan de sax bu njëkk bi ñuy doog commencé métier mi boole woon ko si woon waaye ginnaaw bi ñu demee ba suñu borom dogal tamit naam gëstu woon nañ ko ne nit ñi sonal nañ si lan ko commencé par exemple ku xam ne ndoxam siti da laa sonal wala umre sonal la yooyu soo dikkee am na garab yoo xam ne dañ la koy jox traitement bi gën ngaa yàgg 15 jours la bu soobee suñu borom dina la si defal natta jëb leer nañ natta jëb mooy taw feex. ba tey sëñ bi ubbeeku tamit nekk na ci loo xamante ne bii tey nit ku nekk da nga war a ubbeeku ndax doomu aadama yenn saa yi dañu bokk kenn duñu mën ndax nit ki dina toog ba jaar mu ubbi boppam. doomu aadama boo gis rek ñaare bu fekkee dem na mbiram daan dox ak bu mu ci mën a doon ma dem ba jamono ñëw mbiram dëgër li muy lijjanti du sotti mbiram yëpp man lu tëju su boobaa na xool boppam xam ne jafe-jafe la bal mën naa am rab moo ko sonal wala sax cat sonal ko wala sax ñi liggéey ko yooyu yëpp bu amee si doomu aadama pour mu yaakaar dara jot si dina jafe pour mu lijjanti dara loola sotti dina jafe waaye moo tax nit ki saa yu ñëwee si ñun bala ñoo wax ñu itteem bala ñoo sori ci itte ji dañ koy xoolal suñu duggee si ay bagages am xool su fekkee ne rab moo ko tëj ay mbiram ñu dégaase rab ba su fekkee ne lu mën a cat la ñu dégaase cat ya su fekkee ne lu mën a liggéey nañu dindi liggéey ba doog di ko ñaanaat ci wàllum imbiku su soobee suñu borom bu ñu ko joxee imbiku mu sangoo ko noonu dina sant yàlla bu baax a baax yàlla mi ngi si defal ay tawfeex yu baree bari ci loolu. mooy ndomb yi nga xamante ne bii yaa ngi faral di joxe. ndax ndomb yooyu noonu yaa ko am ba tey ak nan nga koy joxe. ndomb yi ñoom dañ koy liggéey bu wér surtout daanaka sax waa bitim réew ñoom ñoo ko ëpp ñu koy jëfandikoo ndomb yi am na ndomb yoo xam ne pour doo accident weñ du la dugg lu mën a tuul ku bëgg tuul am na ndomb yi boo ko takkee doo paaka du la dugg dara du la dugg jaay si mën laa dagg doo fekk coow maanaam foo toogoon fii coow ba nar a am nga déplacé. doo accident ndomb yooyu am na ndomb yoo xam ne ndomb ubbeeku la bayra yooyu yëpp dañ koy liggéey si ndomb yi ñu bari xam nañ ko nii ñuy wax ak yow amu fi waaye nag soobee suñu borom saa yu ñu ko demandé rek des na ko mën a liggéey gën ngaa yàgg si 3 jours soobee yàlla. am na solo sëñ bi ba tey waaw ci xam-xam ba tey dañuy ñëw ci li nga xamante ne bii moom moo di fay wax. tey dafa nekk loo xamante ne tey nit doomu aadama dañ koy fekk coow dootul jubati loolu nag am na. waaw loolu moom yàlla mi ngi si sutura ñi si liggéey ay liggéey yu am solo
par exemple tey Pape ñaan lu mag bu fekkoon da ngaa dugg ci mbir moo xam ne dem nga ba coow li ëpp la doole ñu naan Pape soo ma seet si wax jooju kenn dootu ko fay kenn dootu ko tudd su fekkoon tey da ngaa jël millions yi jàmbur tëdd si bëgg laa yóbbu fenn wala mu indi la ay problème wax jooju soo fekkee ne def nga ko tamit kenn buñ fa jaaree kenn dootu tudd wax jooju bal lu mel na tamit su fekkoon da ngaa nekk ci mbir moo xam ne bëggoo ko ku sa wax par exemple li ma bëgg a wax mun ma mooy boo tëdd woon doomi jàmbur bañ coow bu soobee yàlla mën na laa defal loo xam ne wax foofu moom kenn dootu wax lu jëm si loolu ñu ngi si liggéey am solo incha allah. ndax sax si béréb am na. waaw sax ci place loolu ñu ngi koy liggéey par exemple nga xam nga Sénégal léegi daa doy waar wala mën a àdduna sax su fekkee am nga place liggéeykaay boo xam ne dañ la fay jël maanaam su fekkee jugoo sa bopp nit mën na la fay jëlee am na yoo xam ne bu ñu la ko defee nga wis ko si place bi naam sa wala nga takk ko fa place boobu kenn dootu la fa mën a jëlee xanaa muy sa coobere. loolu moom ñu ngi siy liggéey am solo ba ci kër sax këru location ñu luyee la ko bëggoo faa jógee am na loo xam ne boo ko defee yow lay soob rek nga jógee fa waaye kenn dootu la mën a dàq. macha allah waaye tam dañuy ñëw ci wàllum jigéen ñi aussi am nañ part ci li nga xam ne émission bi. su ma ne am nañ ci part ñoom aussi am ñoo xam ne bëgg nañ am doom. te mu ñëw fexe ba am doom. am na mooy doom ndax tey wàllum am doom dañuy. waaw doom moom ñaare yomb nañu lool. doom moom yàlla mi ngi si dafa ay nattija ñaari heure boo ñu seetsee doom nag la koy waral benn bu fekkee yàlla nu mu ko si yow nag xanaa ndax lillahi mulku samaawaati wal ardi yaxluqu maa yashaa inaasan wa yahabu liman yashaa sukraanan aw yuzawwijuhum sukraanan yàlla moo ne su ma neexee ma may la ay góor kese su ma neexee ma may la jigéen kese su ma neexee ma jeexit du ma la may dara boobu ku ko yàlla bind nag boobu mënuñ si dara waaye su fekkee rab wala gàllankoor wala cat wala feebar soo dikkee incha allah mën nañ la saa defal ba nga am sa résultat bu leer nañ bal lu mel ne rab mën naa tee doo am doom bu fekkee ba noo xool mi rab dañ koy dégager su fekkee lu mën a feebar la dañ koy dégager bal sax mën naa nekk si góor gi man ni bu woyofee pour mu am doom jigéen gi mën naa jafee kon su ñëwee buñ xoolee rek dina xam ba xam si jigéen gi la wala si góor gi bu mu ci mën a doon bu soobee suñu borom mën nañ sa ñaanal yàlla dogal na ñu ngi see am ay résultat ba am na turandoo yoo xam si loolu lañ ko jëlee tarka lañ si sant yàlla bu baax. waaw wala sax muy jigéen xëccoo bu mu ci mën a doon ngay xëccoo place wala ngay xëccoo kër wala ngay xëccoo jigéen bu mu ci mën a doon buñ ci amee ak déggoo ñu defal la sa tawfeex ba nga am sa natija résultat bi leen nañ gis nga kër soxla nga ko am na ñeneen ñu ko soxla wala sax muy place soxla nga am nga ñeneen ñu ko wala nga gis jigéen soxla ko am ñeneen ñu ko xëccoog yow boo ñëwee fii suñ la si defee leen la kenn ku dul yàlla mënut tee nga jot sa la ngay xëccoo. tey seen bi dañuy dugg ci li nga xamante ne bi moom moo di nopp. tey nopp nit ñi nee nañ tey nga topp nit muy góor wala muy jigéen nga topp ko mënoo def baax ko mën nañu ko def loo xam ne tey boobaa day mel ni ñu fekk toppee boppam loolu sax. nopp ñu bari si sëriñ si sax xamuñ ko wala ñu bari si clients yi nopp dafa am tasir am nopp moom suñ ko waxee rek mooy loo xam ne da nga koy def te sikkaroo sa bal lu mel ne tey ma bëggoon laa nobal sa benn koo xam ne da ngeen a bëggante yàlla dogal seen diggante neexutun mënees na la koo nobal bal ñu jox la loo xam ne da nga koy jox mu lekk loolu bu fekkee mën nañ laa jox loo xam ne da nga koy jox mu lekk kooku moom jonni la muy góor muy jigéen koo bëgg a jàpp su fekkee ne ñëw nga ñun la mën la jox nga lekk nga ne waaw jàpp na sa aajo faji na loolu su fekkee mënoo koo jox mu lekk nag la sa tane nag mooy suul fay tooy sangu takk loolu nag amaana mu jàpp si 15 jours amaana mu bañ a jàpp ba gën a wér daal mooy tasxeer jox ko mu sangu jox ko mu suul fay tooy jox ko ma takk nga wut aloe xànjar bind ko si teg ko si taal teg ko si kar kooku moom nit soo ko dóor ñetti fan saa yoo ko dóor tam tege si yoon kooku dina la woon ne la am naa si natt jabu leer nañ ñu ngi si liggéey am solo mi góor mi jigéen koo si bëgg a tas xarit buñ si amee jiw ñu liggéey la ko bu soobee yàlla. kooku moom si 15 jours lañ koy defee bu soobee suñu borom waaw kooku moom yàlla dimbali nañu si baax a baax benn càngat tamit lay doon. soo dikkee fii moo fekkee góor nga bëgg soxna am na loo xam ne bu ñu la ko bindee la nga sangoo ko ajjuma balaa mat 15 jours da nga am soxna xanaa ngay tànn ndax jigéen dina la dikkal waxtu wu ne ku la dikkal nga dàq keneen nga dikkal la dàq ñetteel boo xam ne dàq nga si soxna bu dee jigéen tamit des na la defal loo xam ne boo ko joowoo te mooy nga sangoo ko balaa mat une semaine suñ borom dina la dimbali di nga am jëkkër ñu ngi si liggéey am solo gën ngaa bëri ay 15 jours yàlla mi ngi si suturaal. mooy li nga xam ne moom mooy moo sonal góor ñi moo sonal àdduna moo sonal ñëpp ci wàllu ngóora ndax tey am nga garab boo xam ne tey ànd ci ngóora. waaw kattan moom daanaka moom la ma Sénégal xamee mën naa wax loolu
ndax yàlla dañu si dimbaliñ si liggéey am solo di ko jaaree ci alxuraan ji ak turu yàlla yi ak sunguf yëpp dañ si liggéey am solo xanaa xamoo Pape am na turu yàlla woo xam ne boo ko doon liggéey ginnaaw takkusaan doo amoon téeméer at doo tale waaw turu yàlla woo xam ne tey fi mu toll nii boo jëloon xasim moo juróomay leer secret bi sax waaye am na turu yàlla woo xam ne boo ko doon sikkar ni rek yow tëli moom dootu la dal sa àdduna képp koo xam ne da ngaa néew doole mooy jigéen mënoo sax am 2 minutes wala sax 3 minutes soo ñëwee mën nañ laa defal loo xam ne bu soobee yàlla taarikàlla mën ngaa tëdd ak 3 jigéen su fekkee ne tamit moom da nga koo judduwaale nga xam ne da ngaa tële nga xam ne moom da nga koo judduwaale soo ko mu juru nga ñuy seet si mënuñ si dara waaye su fekkee ne dalaa dab soo dikkee dañ koy saafara changé su fekkee ne tamit sa sàkkara dafa gàtt nga bëgg ko la ko yokkal boo ñëwee dee si la ko yokkal si kaw nag loola rab la waaw su fekkee ne nag dangaa judduwaale sàkkara bu gàtt mënuñu ko yokk waaye su fekkee ne rab la boo ñëwee dañ koy dindi saa si am na sàkkara yoo xam ne rab moo koy delloo par exemple boo amee stress wala nga tiit yooyu yëpp da ngay gis ne sàkkara day dellu da ngay gis ne tout ay des yooyu soo dikkee nag des na la ko yokkal bi soobee suñu borom nga xam ne yooyu bu la gaarate sax fa mu nekkoon lay nekk incha allah ñu ngi si liggéey am solo nag xanaa sant yàlla bu baax suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonentem bi ñaanal suñu waajur ñaan rabbana rabbul izzati jalla jalaaloo defal ñu tawfeex saahir ak baatin nuyu mbokk yi teewle ñëpp ak alxuraan di ñaan képp koo xam ne ñëw na fi sa aajo yàlla na ko yàlla faj barke bi alxuraan. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir les notifications.